bokk na si njariñ yi ku julli ci moom benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon ci moom waaye benn yoon boobu nga julli wa yarfa'u lahu hasra darajaatin yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana la ci yëkkatil fukk ci ay daraja waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel mu ne wa yarfa'u lahu hasra darajaatin wa yarfa'u lahu hasra darajaat kon yàlla dana la wa taktubu lahu hasra darajaat ba pare tam bindal la it fukki daraja ci benn bi nga julli ci yoon saa mooy nga ne sallallahu ala muhammad wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa ijabatu duhaa'ihi iza qaddamaha maanaam bokk na ci njariñ yooyu booy ñaan ak ñaan nga jiital julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam door a ñaan nee na ba pare tëjee koog ñaan it suñ borom subhanahu wa taala dafay nangu sa ñaan googu dégg nga sëriñ Moussa Kalamullahi xaadimul xadim werekaanu Bamba mu raax naan ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Moustapha du la may ku jaare yàlla feneen doo wéy fa yàlla ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Moustapha du la may ku jaare yàlla feneen doo wéy fa yàlla kon moom mooy buntu suñ borom subhanahu wa taala loolu la ci waari junj fii nii kon loolu nan ko bàyyi xel lu baax wa sababun li safaatihi dana waral ëllëg yowmal xiyam ak ci bàmmeel am ramu rek nan xam na ci bàmmeel lay njëkk buñ jël rek ne yowmal xiyam rek bàyyi li jiitu am ramu man nga xam ne àdduna lay tàmbale bi nit ki waa faatu toll ci sukuraat ak bu duggee ci bàmmeelam ba keroog yowmal xiyam day waral yonte bi alayhi salaatu wasalaam maanaam rammul la boppam waaw te salaatu ala nabi képp koy def ëllëg yowmal xiyam wala boo duggee ci sa bàmmeel rek day suppeeku jëmm di la wéttali ba keroog yowmal xiyam kon nan ko bàyyi xel lu baax a baax wali kifaayatihi allahumma ahammahu waaw yàlla dalay fegal njàqare adduna ak yooyu alaxira njàqare adduna ak yooyu alaxira njàqare adduna yi ñëpp xam nañ njàqare alaxira it suñ borom daf la koy fegal njàqare alaxira mooy te maanaam najum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak mboolem lu aju ci bàmmeel ak yowmal xiyam rek mooy njàqare alaxira yi kenn ku ne ci ñun yaa ngi koy xalaat di xalaat boo ca tollee ndax dafa nekk lu diis lool waaw wali xadaa yi xawaa iji maanaam yàlla dana faj aajo yi ki nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kuy julli ci yonent bi salaam suñ borom dana faj say aajo kon mel na ni dana waral nit ki am wërsëg boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala maanaam dana ko dimbale ba moom ci jëmmi boppam dana am li nga xam ne moom lay suturloo ba keroog yu man xiyam aajo yu mu am rek yàlla